min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim bokk ñuy suivre ci seen site yi EDB TV Jokko TV ñu ngi leen di ziarat bu baax ñu bokk ak Salim jeetaay bi ñu digoon leen ko nag ginnaaw bi nga ñu seetaanee ci wàllu boobu tuddee infection joxe na ci lu am solo jàpp naa ne jëriñ na leen te incha allah ku jokk ak moom diñ ci am saafara tey ñu wax ci wàllu tële lu arab yo ad-du'fu jinsi faiblesse sexuelle bëri na ni ñu koy tuddee nag su ko defee ci yooyu la ñu bëgg a ñëw tey ndax dafa xaw a tas kër yi xaw a yàq sëy yi ñu bëri la leen di daal dañu xaw a rus a wax te nag loolu yàlla da ci bind nit te ku ko teg comme nattu wala bu am lu ko waral loo xam ne du wàllu nattu yàlla yëfu boppam la kon balaa boobu ñu ci sori dañu bàyyi Oustaz yi nuyuwaat ñëw laaj ko mbir mi ak lu koy waral ak lu koy fay bismillah Salim. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu maa ngi nuyu waa EBT TV ak waa Jokko TV. alhamdulilah Oustaz da nga dugg ci thème bu am solo thème bu nga xamante ni doomi aadama yi dañoo am kersay xam lan la te leen dal sax ñu toog bañ a faju yónni seen jabar comme ni ñu koy waxee wala ñu yónni keneen mais Oustaz dafa am lu nga xamante ni moom mooy tële am lu ñuy wax yoom te bokkul tële dina dal xale dina dal mag mais li ëpp mag lay dal yoom dina dal xale dina dal mag ndax tële mooy ki nga xamante ni mënoon na ba si yàgg mënatu loolu mooy tële mën nañu woowee ak ki nga xamante ni nag ngóoram dafa wàññeeku mooy faiblesse sexuelle maanaam mën na mais li mu mën dafa xaw a wàññeeku. dafa faible. dafa faible kii nag moom mënatul kii nag moom mësta mën mësta mën mooy kii yokk léegi nag nit ñi dañ naan judduwaale sax dañ koy faj deewaale lañ doon faj deewaale léegi nag Oustaz lan moo koy indi. waaw lu jar a xam ba pare moytu ko. bokk na ci lu koy indi Oustaz tële yoom ku ngóoram wàññeeku bokk la ci tamit ku awraam tuuti yooyu ay yeneen étape la waaye li koy indi mooy bokk na ci infection bi ñu doon wax sànq. bokk na ci masturbation da koy indi bokk na ci ndoxum siti da koy indi bokk na ci rab da koy indi bokk na ci ku ñuy takk xala da koy indi bokk na ci stress da koy indi stress da koy indi bokk na ci muskila ay problème da koy indi problème yu bari da koy indi bokk na ci jigéen bu bëri problème léegi nag ni ñu koy détaillé yii alxuraan moom lañ koy fajee ak ñaan yii garab moo koy faj yii nag waxtaan nag patient bi ci conscience moo koy faj. loolu mën nañoo xam kon yu xuraan di faj ak li garab di faj ak yi nga xam ne waxtaane ko la xam naa ne minute yi mën naa bu ko matee mais nga jàpp ci ndax xam nañ ñu koy waral te gis nga fu mu jëm nit ki balaa ñuy dem sax ci problème bi koy faj ma poser la question rapidement mooy lan lay causer comme dégâts d'abord ñu doog a ñëw ci loolu nga ma wax dama bëgg par ñu bañ ko fàtte lan lay causer comme dégâts yi muy indi mooy kër gu tas jigéen bu ñu yàpp jigéen bu la sa jëkkër yàpp day indi ba nit da ciy dee ndax góor li ëpp ci doomu aadama ñu ñàkk seen ngóor ak ñu dee lañu yamale ñu ñàkk seen ngóor ak ñu dee lañu yamale ndax loolu moo tax ñu naan góor ngóora góor ngóora góor góor ngóora kon dégâts yi indi bakken sax da ciy xaj ci ki gëmul yàlla nag lay wax mais ki gëm yàlla jàpp ne nattu la te maa anzala allahu daa illa anzala lahu shifa feebar bu yàlla wàcce na lu koy fekk alxuraan nag Oustaz ñett yëpp lay fekk ki am conscience tranquille laa tahzan
inna Allaha ma'ana bul jàq yàlla mu ngi ànd ak yow mooy ki am te ni problème mu psychologiquement nga koy fajee nga war ko unzuru man huwa asfala minkum wala tanzuru man huwa fawqakum fa huwa ajdaru an la tazdaru ni'matallahi alaykum del xool ci ñi nga tane mais bul xool ci ñi la del xool ci ñi nga tane te bul xool ci ñi la tane day tax doo gërëm xéewali yàlla def ci yow yaa ngi jàmban góor a am te ni moom talul sax sëy kon jarul xaru jarul sëngéem yaa ngi jàmbat ngóoro bu dul jug am na comme te nii ñu ngi ko rob fi nga toog kooku bu jotoon ci ngóoro bu tële rek day dund buñ ko tegaloon tële ak biir bàmmeel day jël tële kooku mooy kemte ni dafa am problème conscience tranquille bi alxuraan di faj ba tey mooy ki nga xamante ni it deuxième partie bi mooy da koo dab mu ànd ak feebar ay aayaat ci alxuraan nga boole ko garab mu faj ko bii nag alxuraan boo ko kenn du ko ci fekk kenn mënu ci dara mooy ban mooy même te ni dañ koo takk xala lu médecin aay mënu ko bi nga xamante ni jinne moo la ko def lu médecin aay mënu ko yegg bi nga xamante ni dañ laa liggéey lu médecin aay mënu ko ama rabt wala ript buñ la takkee xala médecin mënu ci dara da lay jox comprimé yi gën a fort yépp Viagra yi gën a rëy yépp mais du tax mu jub waaye ala kulli xaal ñu jox la ay aayaat ci alxuraan nga sangu ci naan ci guddi bu subaa nga dégg ndën di fajar buñ la joxoon sa jabar ñu takk ko xale léegi nag bi alxuraan di faj mooy léeg-léeg am na boo xamante ni oustaz du nekk sax ci médecin ki dem di faju ku góor gi moom dara dal ko mais li tax du mën a nekk góor ci jabaram ji lañ ko def loolu jar a xam la lu jar a xam la parce que dañu jàpp ne góor rek lañuy jaar direct déedéet kon leeral la ñu pour ñu dañuy jàpp jigéen bi saa yi ku góor ki bu la tiimee dootul nekk góor saa yi bu la tiimee dootul nekk góor deuxième partie bi mooy rabam bu fekkii dafa fiir rabu ku jigéen ki bu la fiiree ku góor ki boo ko tiimee bu tiimee ku jigéen góor bu mu mënti doon ci kaw suuf te lu góor bu am xam-xam bu la tiimee day yoon wala ngay dégg des fois ñuy jiiñ aawo bi wala ñaareelu sob yi oustaz déedéet ñoom ñoo takk xala seen jëkkër wala aawo yu sob yi yu soof yi ñoo takk xala seen jëkkër ba bu ñu demee déedéet fekk na ñaareel bi mooy am rab wala aawo bi am rab maanaam ñaareel bi bu amee rab bi fiir jëkkër yi bu fa demee du mën dara donte kenn takk ko xala su fekkente ni aawo bi it rabam moo fiir te pourtant yàgg nañ bu fa demee it du mën dara nit ñi nag dañuy jàpp ne loolu takk xale déedéet tout le temps dafa am rab rôle bu mu ciy joué rôle bu muy joué ci nga war a mën a seet ak sa soxna mais xoolal ñaan oustaz bismillah allahumma jannibna shaytaan wa jannibi shaytaan ila axir mais lu tax duñ ko def. est-ce que nit ñi xam nañ ko. xamuñu ko. ñaanu balaa ngay sëy. ñaanu balaa nit ki di sëy dafa am yonent bi da koo jàngale kon mooy bi nga xamante ni bii rab moo koy def rab am na bu nga xamante ni takk xala la dañ koy jël tudd turu waa ji mbalitu sën la ñuy jël tudd turu waa ji takk ko yóbbu ko ci géej fuy sedd buy sedd rek affaire bi day sedd buy sedd rek ngóore bi moom day sedd am na bu nga xamante ni it dañ koy def exemple ndaw si da koy yor boobu moom takk xale boobu soo demee si ñaareel bi mu def ko ci frigidaire bi soo fa jógee mu def mu dindi ko boo ñëwee ci moom mu dindi ko am na moom te ni tamit ndaw si ngay séyal ci boppam moorul bañ nga yegg ci moom ci bopp bi la koy roof su ko roofee ci boppam boo ko timee doo nekk góor il fallait que nag nga am protection ci alxuraanu yàlla bi ak sunna Muhammad salaa salaam nga xamante ni bu ko roofoon ci bopp beeg suul ko ci taatu géej fu mu ko mën a def di nga ci mën a mucc ci kàttanu borom bi bismillaahi taala mooy bi jëm ci wàllu liggéey bi ak njabar bi su fekkee dana liggéey nag léeg-léeg ñu yónni jinne liggéey la jinne bi ñoo toog sa awra du fa jug day jékki-jékki sa gis awra bi di dóor tak yooyu moom
alxuraan kenn du ko ca fekk docteur loo aay scientifique bi lu mu aay faaw mu ñëwaat ci borom càngat yi ci kàttanu borom bi insha allah dañ koy fekk mu dem bonte ni nag nit ki moom dafa xaw a faible bee nag bu alxuraan bi mooy faj judduwaale bi ma romb léegi bu ko judduwaale alxuraan da koy dindi amul lu feebar bu yàlla wàcce tuddul alxuraan la koy faj gëm-gëm la oustaz deuxième bi mooy bi plante di faj wala garabu docteur mais am na garab te nag dafay am effet secondaire boo ko bàyyee dootoo nekk góor soo ko jàppee nekk góor bi gën mooy dañ koy faj mooy yi ndoxum siti di indi infection yi muy indi prostate li muy indi prostate da ngay dem ba doon nekk góor bëri na ñu opéré prostate sax dañuy dindiwaale li tax ñuy nekk góor ba bu ñu leen ko opéré ñoom dootuñu nekk góor infection day jàpp nit ba nit ci dootul nekk góor léegi nag pour nga faj kooku faaw nga faj infection bi boole ko ngóora bi faaw nga faj ndoxum siti bi boole ko ngóora bi faaw nga faj prostate bi boole ko ngóora bi. kon Aliou su ma la comprendre faaw nga enquête ki ñëw. mais nga xam ban façon moo ko dal ci. waaw damaa tële wala damaa yomb rek nga commencé jox garab. kon déedéet loolu erreur bu ngand la du yomb yu ne bu ñëwee bu fekkente ni nag oustaz nag am naa ci garabam te ni kenn amu ko ci 5G. 5G la 5G. oustaz garab ngóoro boobu amul ku ko ci amul fii ci kaw amul ku ko fi am. 5G ñam xam. ñam xam nga dem ba sa jabar ji ñëw di ma gërëm. au lieu jëkkër ji moo may gërëm jabar ji moo ñëw di ma gërëm. xam nga kon loolu du lu ndaw. infection bu fekkente ni ki am prostate la da koo dal léeg-léeg nit ki tamit day am prostate ba pare amaale infection. mais lu mu ci mënti doon ci kàttanu borom bi ci wàllu infection bi oustaz dañ koy faj ba mu wér. bi iznillahi taala. dëgg la kooku amuñu ci xaar ma yàlla. kon lu ma bëgg a dégg ñàkk set mën na ko andi set bu bëri mën na ko andi kon faaw nga diggu yoon. waaw xam nga xayrul umuri awsatuha. mbir ba ci gën mooy ba ci diggu. yonent bi rek moo ko mën a jàngale. keneen mënul jàngale. mbir yi li ci gën mooy diggu doomu. set ba mu ëpp da ngay dem ba dafa am ay microbes yoo tamit moo war a mën a dégager infection bi moo ko mën a protéger dàq comme anticorps yooyu. maanaam comme ni muy amee ci yaram wi. microbe yooyu war a mën a dégager infection bi ba du ñëw yooyu boo ko rayee ba mu dee yow dootoo am protection. sa kanam moo dul amati protection. moo tax kon léegi amatul protection yu mën a protéger ndax microbe li am na feebaram te ni microbe lañ koy fajee. am na feebaram te ni microbe mooy faj feebar yooyu. moo tax kon nit ki il fallait que mu xam xereñ xam li muy def xam li muy wax xam feebar oustaz feebar balaa muy am lu koy indi bu la dalee nu muy mel lan moo koy faj waaye nag benn rek laa dul joxe mooy garab bi koy faj. waaw maanaam doo ko publier nii. non parce que tamit loolu bokkul ci honnêteté scientifique. non sauf mu doon garab bu nekkoon pharmacie ñëpp xam ko. parce que yow yaa koy liggéey. mais lu ma ci mën a wax nit daal bu mu ci dem fenn bu mu ci yàq xaalisam. seen résultat final laa ko ciy jox ci kàttanu borom bi. bi iznillahi taala mu ne. voilà parce que lu tax may protéger loolu ñu bëri ñu ngi toog tey di déglu sëñ Oustaz Assane ne seen njëriñ day faj rek nga nekk fekkat ci saa si nga wax oustaz te xamoo composant yooyu nga war a def ci seen njëriñ dose bi âge nit ki ban façon maladie la ban façon infection la moo tax. kàttanu nit ki waaw nit ki loolu bëgguma nit ki ni kàttanam di toll rek day dépendre ci garab bi muy jël. macha allah macha allah. nit ñi ni kàttanam. am na comme te ni mën naa naan benn kaas. ndax dafa faible mais ki am kàttan mën naa naan ñaari kaas exemple. mais yow xamoo yow ban kàttan nga si am nga dem jël naan. waaw moo tax léegi ma yónnee la benn malade nga ne ma faaw ma gis ko. loolu am na solo. waaw comme ni si Aline li ñu jagleeloon dafa jeex. xam naa sa numéro téléphone soxla nañ ko ku ñu seetaan ci Sénégal ak àdduna si mën la cee mën a jokkoo ak yow woo la ci ndax dinañ ñëwaat ci beneen partie bi ci beneen maladie incha allah kon numéro téléphone yi naan la. waaw 77 453 18 34. 77 453 18 34 wala 77
148 54 54 77 148 54 54 numéro yooyu comme ci woo insha allahu taala di nga jokkoo ñun te bu ci am sikki sàkk boo gëmee ñëwal soo gëmul ñëwal ñi wër ba sonn lay laaj ci infection ci kàttanu borom bi. ku ñëw fan la la mën a fekk boo jokkoo ak moom ba pare ban béréb la. ñun ñu ngi pour l'instant buntu Pikine boo ñëwee buntu Pikine ci ñaari station yi boo wootee rek ci kàttanu borom bi iznillahi taala côté école Seydou Nourou Tall bi am na mécanicien yi nekk foofu boo fa laajtee école Seydou Nourou Tall nekk mécanicien yi soo laajtee oustaz Alioune Fall dañ la woon incha allahu taala ci kàttanu borom bi iznillahi taala incha allahu rabbi. jërëjëf mbokk yi loolu nekkoon seen émission bi leen jagleel ngeen seetaan ko namuñ ci lu nag ku feebar rek nga mën a dem faju ji te garab yi doon faj maam moo fi nekk ba léegi ñoom ñi moom lañ jëfandikoo te man xam naa ko ci séeréer ci liggéey moo tax ma koy faral di bëgg a am ak moom jeetaay su ma ci xamoon moom leneen moom xam na ma xam naa ko duma ci sax nekk di sonn kon propagande ñu wax ñu dara parce que dañuy gis résultat te day ñëw ci beneen maladie incha allah ñu waxtaan ko yéen kon ñu gërëm suñu cameraman yi gërëm sa Aline jox leen day ci beneen waxtaan incha allah ak beneen maladie wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu